andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu juróom wala fukki magistrat ñi jàpp ni yokkute bu am ci budget performance ndax nañ seen bopp budget dafa musa di yokku ay ñooñu Ousmane Sonko yi jàpp leen ci ñu bëri def leen mandat de dépôt andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu. patriote du Sénégal dama am nouvelle bu neex a neex pour yéen semaine bii moom macha allah yàlla bu ci cat dugg ki nga xam ne moo di suñu guy national suñu député du peuple suñu député patriote bii di Guy Marius Sagna moo ñu yëgal léegi ne dafa demoon seeti ki nga xam ne moo di président Ousmane Sonko ma wax leen lan la wax. alors Guy Marius Sagna nee na maa ngi nii door a génn ci prison bu Cap Manuel dama demoon seeti président Ousmane Sonko mu ngi soloon lu weex tàll daal ciy teg koppatem bi rek comme d'habitude mu teg ci tamit ne perdul dara ci taquinerie yu mu tàmm di def maanaam tooñ yeeg mbalak yu mu tàmm di def dara jugu ci mu daal ne gëj naa gis ki nga xam ne moo di président Ousmane Sonko mu nekkee nii en bonne santé maanaam wër gi yaramam mu ngi sant yàlla bu baax mu ngi ànd ak xelam mu ngi ànd ak sagom mais surtout mu ngi ànd ak optimisme bu bëri maanaam yaakaar bu bëri mu ne Ousmane nee na dafa kontaan ci yéen ñëpp góor ak jigéen tous les patriotes car yéen vous avez su déjouer le plan de Macky Sall maanaam yéen fexe ngeen ba plan bi Macky Sall amoon pour Sénégal pour ñun ñi mujjeewul mën a antu mu ne dafa bëggoon rendre invisible wala inaudible maanaam dafa bëggoon fexe ba kenn du gis wala kenn du dégg ñi nga xamante ne ñoo di patriote du Sénégal yi wala Ousmane Sonko te yéen fexe ngeen ba loolu amul. mu teg ci ne président Ousmane Sonko nee na def na ay grève de la faim yoo xamante ne objectif yi mu ci jublu woon yépp atteindre na ko ba mu des benn. mu ne pour le moment suspendre maanaam arrêté na utiliser arme boobu noonu pour l'instant maanaam jamono jii nii tegagum na mbirum grève de la faim ci suuf di xaarandi waaye benn objectif bi ko desee il faut que mu atteindre ko. Guy Marius teg ci ne Sonko reste notre seul et unique candidat maanaam Ousmane Sonko mooy suñu benn candidat bi ñu am bi ñun ñi nga xam ne ñoo di patriote du Sénégal. mu ne tamit Macky mu ngi jouer jeu bu dangereux pour Sénégal pour démocratie pour liberté pour jàmm ak àndandoo bi war a am ci biir dëkk bi di Sénégal. mu ne Sonko décidé na nee na dafay ànd ak patriote yi te ñun ñëpp ensemble dinañu tactique ak ki nga xamante ne moo di Macky maanaam comme moom dafay jouer bu tegee pion rek ñu ne ñu teg bu tegee rek ñu teg ba saay suñuy gagné. Guy Marius mu ngi ñuy yëgal tamit ne président Ousmane Sonko mu ngi def sport ci biir prison bi moom sax gis na li nga xam ne moo di vélo président Ousmane Sonko bi mu ngi jàng alxuraan mu ngi am ay idées yu leer nañ ci étape yi nga xamante ne ñoo war a ñëw ci xeex bi nga xamante ne moom la ñu war a am pour mën a dem dugg ci biir palais présidentiel bi en février 2024 te ànd ak moom te fal ko 5e président de la République du Sénégal. mu ne Ousmane Sonko xolam neexul ci situation peuple sénégalais bi ni mu sonnee ni ñu mën a tulee ni ñu teg yépp te kenn teguñu ko lu dul suñu politique yi nga xamante ne bëgguñu réew mi duñu ay patriote duñu ay démocrate ñoom lépp li nga xamante ne moo di ñu ànd te contre ñi nga xamante ne moo di Macky Sall ak ñi mu àndal ñoom bëgguñu leen. mu ne Ousmane Sonko nee na mu ngi woo peuple sénégalais bi pour na taxaw na fort na mobiliser wu te na xam lu mu bëgg xam objectif am te mu atteindre ko lépp lu mu laaj mu jox ko pour que février 2024 ñi nga xamante ne mooy li ñu teg depuis ci indépendance yi ñu jël ko daal di tëj livre boobu ubbi livre bu bees. mu ne tamit président Ousmane Sonko nee na mu ngi leen di remercier yéen ñëpp ci seen confiance président Ousmane Sonko nee na commencé waat na di recevoir ay audience maanaam ñu koy demander pour gis ko mu ngi informé wu ci lépp li nga xamante ne moo nekk di xew mu ngi occupé wu mu ngi jéem a am lu muy def malgré distance bi nga xamante ne mu ngi am entre moom ak ñun ñi nga xam ne ñoo di patriotes yi. mu ne président Ousmane Sonko nee na am na foi maanaam am na gëm-gëm bu am doole ci ñun ñi nga xamante ne ñoo di patriotes yi pour que ngeen rester ñun ñëpp ñu rester focus. nee na nañu focus tey ci millions parrains yi nga xamante ne moom la ñu demandé pour Bassirou Diomaye Diakhar Faye. mu ne Ousmane Sonko mu ngi nuyu ñëpp tout le monde tous les sénégalais yi nekk ci biir Sénégal ak sénégalais yi nekk bitim réew. mu daal di tëjee Sonko 5e président ak ay millions parrains pour ki nga xamante ne moo di Bassirou Diomaye Diakhar Faye. information bi ndax laa bëggoon partager ak yéen j'espère que seen xol sedd na ko kontaan ngeen man de bëgg naa xam naa ne yéen tamit bëgg ngeen léegi na
wax leen patriotes yi nga xamante ne ñoo toogoon seeni kër ñoo découragé woon ñoo toogoon naan ay ñun suñu président Ousmane Sonko nee leen président Ousmane Sonko jóg na taxaw pare na xam na objectif yi nañu def li mu ñu demandé mooy nañu def parrainage bi étape par étape nànk tànkam suñu tànk ñu ànd ak moom lii nii daf leen war a joxaat li nga xam ne moo di force ñun patriotes yi président Ousmane Sonko mooy recharger suñuy batterie ñun dañoo mel ni téléphone dañoo nekkoon à 1% président Ousmane Sonko ndeysaan ak a baax week-end bii nii mu jël daal ñuy duut benn 30% tey foog naa nekk ngeen à 100% ginnaaw bi ngeen jotee information bi ma bëgg ngeen tas ko fépp patriote du Sénégal yi yépp jot information bi ñi tëddoon nañ jóg taxaw ñi taxawoon wala ñu toog seen biir kër yi nañu génn dem ci préfecture yi ak sous-préfecture yi jëri seen carte d'identité yi te ñu dem parrainé ji ki nga xam ne moo di Bassirou Diomaye Faye ba du yàgg dara ñu xamaat leneen li nga xamante ne moo war a ñëw yeneen étapes yi nga xam ne président Ousmane Sonko dinañu ko jox j'espère que kontaan ngeen man dama kontaan trop kontaan naa si président Ousmane Sonko kontaan naa ci ñu koy jàppale mi kontaan naa trop si patriote du Sénégal yi bégee kii ngeen di gis mu ngi tudd Coline Faye 26 ans la am française la bu weex tàll comme ni ngeen koy gisee Coline Faye mii na dañu ko jàpp keroog vendredi 17 novembre ca Sénégal ci Dakar keroog bi président Ousmane Sonko amee procès bi ak ñi nga xamante ne ñoo di état du Sénégal fële ci cour suprême moom Coline Faye dafa àndoon ak yeneeni groupe ay jeunes yu demoon ci buntu cour suprême taxaw fa di woote ne nañu libérer président Ousmane Sonko et que Ousmane Sonko dafa war a nekk candidat ci lañ ko daal di jëlee jàpp ko yóbbu ko fi nga xamante ne moo di sûreté urbaine avocat yi nag génn nañ wax nañ nee nañ ñoom dañ leen déféré moom ak yeneen jeunes yi ñu jàppandoo woon déféré nañ leen ci parquet bi démb mardi mais avant ça vendredi ba lundi bi dañ ko téewoon fi nga xamante ne moo di ci police ba sûreté urbaine ñoom biñ leen di jàpp dañoo taxaw takk seeni bracelet yoxe ay photo président Ousmane Sonko di yuuxu libéré Ousmane Sonko président yore drapeau national bi Coline Faye mii na moom militante Pastef bu nëbbatuwul la bu assumé ne moom militante Pastef la très souvent dañ koy gis li nga xam ne moo di veillée patriotique yi et tout daf ko assumé donc moom tout le temps dañ koy xool di wax ne waa tubaab bi moom dafay militer Ousmane Sonko en effet mais du moom rek bëri na même boo ñëwee fi nga xamante ne moo di France wala yeneen i réew di nga gis ne tubaab yu bëri ñu ngi commencé wu di engagé wu pour cause Ousmane Sonko dem rek am na tubaab bu am influence français bu def benn vidéo ci interview bi nga xamante ne Modou Sierra def na ko di menacer soi-disant moom force intérieure force extérieure yu muy wax te ñun kenn gisu ko yi nga xamante ne nee na ñooñu ñoo nar a taal réew mi tubaab bi dankaan ce n'est pas vrai li ngay def dictature la c'est parce que dangaa bëgg installer anarchie ci réewu Sénégal comme yéen président africain yépp ni ngeen koy defee pour mën a saxal li nga xam ne moo di France Afrique saxal CFA et tout le reste donc loolu mu ngi ci réseau yi bu ngeen duggee di ngeen ko gis. ma continuer nag ci Coline Faye bu mu nekkee ci sûreté urbaine maanaam ci police bi ñoom dañ ko nekk di ko traité comme koo xamante ne individu bu dangereux la ndax ñoom ñu ngi ko doon wax ne moom espionne la ak aussi terroriste bu dangereuse la et que surtout moom dafa nekkoon di jël ay photo est-ce que dañ ko yóndi lan la ñëwoon pour def donc ni ñu nekkoon di ko persécuter di ko harceler ci bi ñu koy interroger ak yooyu yëpp respecté wul benn droit wam amul woon sax présence su avocat wam donc moom Coline Faye depuis lundi dafa décider ne ci biir police bi mu nekkoon ne dafay amal li nga xam ne moo di grève de la faim dootul lekkati dootul naanati parce qu'elle a compris que dañ ko bëgg a charger dossier criminel bu 10 certainement parce que daf leen xatal ci biir Sénégal et que bu ñu defee loolu France dina intervenir pour ñu mën ko delloowaat extrader ko delloowaat ko ci réewam comme xatal na leen ci biir Sénégal instant bi ñu ngi ci cave ba toog di xaar li nga xamante ne loolu le juge xawma ban cabinet naka décider est-ce que dañ leen di déférer wala est-ce que dañ leen di bàyyi certainement comme ñi nga xamante ne ñoom amuñu ndey amuñu baay bu sant Macron ñooñu dinañ dugg ci kaso bi waaye moom mi nga xamante ne am na benn baay bu tudd Macron certainement dinañu def intervention pour ñu mën koo bàyyi mais peut-être
pour génnee ko li nga xam ne moo di Sénégal te moom Sénégal la dëkk Sonko lay xeexal. am na nax ay panafricains yu bëri yu ko nekk di soutenir ci réseaux sociaux yi surtout ci Twitter bi ñuy wax ne moom juste dafa défendre ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko ci réseau yi nekk sur le terrain loolu moo tax ñoom ñu daal di koy jàpp di interpeller ki nga xam ne moo di Emmanuel Macron pour wax ko ne yow à cause de sa ay intérêt tey jii ñu ngi jàpp ay citoyens français parce que juste dañuy supporter ki nga xam ne moo di candidat bi di Ousmane Sonko gis ngeen photo bi ci veille patriotique yi la demoon. Nathalie Yam aussi def na benn post ci réseaux sociaux yi di wax ne am na yenn média naa fekk yu wax ne tout le temps ñun panafricanistes yi dañuy revendiquer benn genre souverainisme boo xamante ne dafay mettre en danger la vie des Français en Afrique. Pourtant ci Sénégal police su Macky Sall moo jàpp benn française arrêté ko bëgg ko emprisonner teg ko ay charges yu 10 parce que juste dafa bëgg a soutenir tamit li nga xam ne moo di justice muy jox force bu bëri ki nga xamante ne moo di Colline Faye. donc mu ngi interpeller Emmanuel Macron mu ngi interpeller ministre de la justice ak affaires étrangères di leen di laaj ndax kontaan nañ ci seen doom bii di Modou Sierra Macron. information baa ngi noonu.